لله رب العالمين الذي من علينا بهدايته وتوفيقه وصلى الله على سيدنا محمد الذي بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. mbokki dellu nañ ci sunu émission bu ñuy wax Ihyaa'u Turaasul Ahmadayni mu nekk émission diine boo xam ni yéen a ngi ciy ànd ak seen mbokkum daara ñu gën koo miin xamee ko Oustaz Oumar Diène ñu fas yéene fàttalante lenn ci diine ji ak ci tariqa ak tijaniya ndax noonu la émission bi tudd Ihyaa'u Turaasul Ahmadayni ñi jàngoon bi passé kan mooy Cheikh na Ahmad Tidiane ci deretam ci askanam ci càllalam tey nag ñuy jàngale jëmmi Cheikhuna Tidiane mooy kan wolof day ne bu ñu ne nit baax na fekk ay bokkam wax ko Cheikhuna Tidiane Cherif radiyallahu anhu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi maamam moo njëkk a seede ci moom yonent bi moo wax ni man ahabba qutbal maktuum faqad ahabbani wa man abghada qutbal maktuuma faqad abghadani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ni ku bëgg Cheikhna Ahmad Tidiane mën nga bëgg man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bañ Cheikhna Tidiane man yonent bi nga bañ ndax yonent bi moo ne man maata ala hubbi ali baytihi maata maghfuran képp ku génn àdduna yàlla natt sa xol fekk fa cofeelu yonent bi ak ahlu baytihi mu ne yàlla nee na di nga dee deewiinu ci ku gëm yàlla di nga dee deewiinu jullit gu yàlla rafetlu jullitam Cheikhuna Tidiane mi ngi noonu alquran yàlla nga wax ni qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah wa yaghfir lakum zunubakum wallahu ghafurur rahim yàlla ne yonent bi qul waxal yow muhammad in kuntum tuhibbuna allah bu dee yàlla rek ngeen bëgg fattabi'uni topp leen ma man muhammad yuhibbukum allah ndax yàlla bëgg leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu dee man ngeen bëgg topp leen Cheikhna Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu anhu yàlla teg ñi wa yaghfir lakum zunubakum bëgg ngeen bëgg yàlla mooy tegtale bëggum yonent bi yàlla ne ci laa leen di jéggale seeni bàkkaar wallahu ghafurur rahim yàlla mooy jéggalaa kon te yàlla mooy yërëmaa kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikhuna Tidiane nee na qad axbarani sayyidul wujudi bi annani ana qutbul maktum minhu mushafahatan yaqzatan la manam mu ne sama maam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nettali na ma mu feeñu ma jëhran ma janoog moom mu janoog sama jëmm mu wax ma ni yow Cheikhuna Tidiane yaay qutbul maktum yaay sang bi nga xam ni maanaam adduna luñ la xam-xam ak tuuti lañ ci xam ci xamit ga li des yépp lu ñu réere la ci yow kon yow yaay qutbul maktum mu ne nekk alquran yàllaa ngi wax ni yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafal fama ballagta risalata rabbik wallahu yaxsimuka min annas yàllaa ngi ne yaa ayyuha rasul e yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam balligh ma unzila ilayka jottaleel li la yàlla jottali li yàlla wàccee ci yow boo ko deful wa in lam tax yàlla nee nag wa in lam tafal fama ballagta risalata rabbik boo ko deful nag yëgal ni jottale woo li la yàlla wax kon nag jottali gi mooy wane nangu gi la yàlla yan mission bam la yan nga nekkal ko ci waar yeneen ti wax ni kullu ummati yadxuluna jalla illa man aba qaala ya rasulullah man ya aba qaala man ataani daxal janna wa man asaani daxal annaar yeneen ti bi ne xeet yëpp daañu dugg aljana ba mu des ko lànk ñu ne ko kan moo lànk mu ne ki lànk mooy ki ma bañ a topp sama sunna bañ a topp li ma yàlla wax kon seetal yonent bi ne ku bëgg Cheikhuna Tidiane mën nga bëgg kon ku ko lànk mooy lànk nga sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam Seydul Haaji Maalik ne yuhibbu nabiya man yuhibbuhu Seydul Haaji Maalik ne yuhibbu nabi sallallahu alayhi wa sallam Seydul Haaji Maalik ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bëgg Cheikhuna Tidiane man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga bëgg ñu jàll ci Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu mi premier xalifa yonent bi Abu Bakrin ci xilaafam laaj nañ ko kan mooy Cheikhuna Tidiane Abu Bakrin nee na man takallam fi qutbil maktumi bi kalaami suin yamuutu kaafiran illa ida taaba Seydina Abu Bakrin nee na lu ma ci mën a xam mooy sang la woo xam ne mujjug jamono lay ñëw daan naa dégg ci làmmiñu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy wax ay mbiram nee na waaye ku wax ci moom wax ju ñaaw
doonte da ngay julli di woor waaye buy génn àdduna sa ngëm yàlla dañ koy rocc ci yéeféer ngay faatu Cheikhuna Tijaani Chérif wax na ni inna sayida al wujudi damina lana anna man sabbana wa adana yamutu kafiran illa ida taaba Cheikhuna Tijaani nee na inna sayida al wujudi naka sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam damina lana moo ñu warlul anna man sabbana naka ku ñu saaga wa adana wala nga yëkkati sa làmmeñ di ñu wax ju ñuy lor mu ne kooku yamutu kafiran buy dee day dee ci yéeféer illa ida taaba ndare mu tuub la mu doon def ñu jëlee ci Seydina Omar ibnul Xattaab mi ñaareelu xalifa yonent bi Omar ibnul Xattaab nee na maarifatu qutbul maktub ashab min maarifati nabi li anna nabi sallallahu alayhi wa sallam maarufun mashhur wa qutbul maktub laa yarifu ahadun xata almalaikatu billah Omar ibnul Xattaab nee na xam Cheikhna Ahmad Tijaani lu jafe la mu ne ndax xam yonent bi moo ko gën a yomb mu ne ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran moo ñu ko présenté yàlla nee na ko yaasin wal qur'an al hakim innaka la min al mursalin yàlla wax na ci alquran taha ma anzalna alayka alquran yàlla waxaat na ci alquran alam nashrah laka sadrak yàlla wax ci alquran wadduha wa layli iza saja yàlla wax arrahman allama alquran yàlla jàngale yonent bi melokaan ak léppam yàlla ne ko wa innaka la ala xuluqin azim Omar ibn al-Khattab wax ni nag xam Cheikhna Ahmad Tijaani moo gën a jafe ndax moom Cheikhna Tijaani dafa nekk xutbul maktum dafa nekk ku yàlla nëbb ay mbiram ku dul yàlla ak yonent bi xamuloo Cheikhna Tijaani loo ci xam lu tuuti la nga ci wax li des mi ngi mel ni nga dem ba ci géej ga tànk ci kaasu ndox la des mooy mayu Cheikhna Tijaani Chérif radiyallahu anhu Omar ibn al-Khattab wax ni nag li anna nabiya mashhurun ma'lum mu ne yonent bi ku siiw la ku ñu xam la ndax alquran ko jàngale mu ne wa qutbul maktum laa yarfu ahadun mu ne Cheikhna Tijaani kenn xamu ko xatal malaykatu billah ba malaaka yi la ñuy yàgg ak yàlla sax day xamuñu dayoom ak martabam moo tax ñu jàll ci Ousmane ibnu Affan muy ñetteelu xalifa yonent bi Seydina Ousmane nee na laa yatlaw ahadun ala martabati qutbil maktum xatal malaykatu billah Seydina Ousmane nee na kenn mënul am martaba yéeg ci martaba Cheikhna Tijaani mu ne déedéet ndax ginnaaw mayu yàlla yi ci yonent bi ginnaaw may yi yàlla rogaatal ci yonent bi muy ball ci saxaaba yi Cheikhna Tijaani moom mooy Cheikhna Tijaani muy sëtudu bi daan taataan leer yooya ak balluwaay yooya moo tax Serigne Babacar Sy ne innal manahila tahmimin madayahu sunu maam Serigne Babacar Sy ne innal manahila mu ne tiwa tariqa yëpp tahmimin mi ngi dottee madayahu ca may Cheikhna Tijaani Chérif radiyallahu anhu Serigne Babacar ne bépp tariqa bu mën a doon leeru tariqa boobu mayu tariqa boobu fañ ko ballee tibb ko mooy ci loola ñi ngi koy tibbalee ci sa tuddoo Cheikhna Tijaani Chérif radiyallahu anhu ndax bépp robinet nag góoma sa gis nag ci adduna bi am na sa tuddoo gu mag bu ko yor di servir dëkk yeeg réewaay bi mu ne Cheikhna Tijaani moom mooy sa tuddoo yi nitu yàlla des ñooy robinet yi ñu branché ci kër yi ñu gis ni Seydina Ali radiyallahu anhu nee na saaltu nabiya sallallahu alayhi wa sallam Seydina Ali nee na laaj naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam anil qutbil maktum maa ismuhu wa laqabuhu Seydina Ali ne laaj naa yonent bi bés man ak moom rek ñu toog ma laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kooku ñuy wax qutbu maktum mooy kilifa gu yàlla nëbb ay mbiram ba nekk ku dul yàlla ak yonent bi xamuloo ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aliin ismuhu ahmadu wa laqabuhu at-tijaani mu ne kooku turam mi ngi tudd Ahmad waaye nag ñi ngi koy dàqantele at-Tijaani Seydina Ali ne yonent bi ne ma absir ya aliin innahu rajulun yaxruju min zurriyatika fi ahadi zaman alin bégal mu ne kooku day góor yàlla la goo xam ni yàlla nee na ci sa njaboot lay génn aliyin yow yaay jur ki koy meññ moo tax ñu gis ni keroog bi ñuy jàngale ansaab Cheikhna Tijaani Chérif radiyallahu anhu daf lay wax ni fa maam yi jeexee moom mooy Abdullahi al Kaamil ak Xasan bil Musanna Xasan boobu maanaam kan moo ko jur mooy Xasan sibtu aliyin Xasan mi nga xam ne aliin moo ko jur ak kan sayyidatuna Fatima radiyallahu anhum kon ñu gis ni Cheikhna Tijaani Chérif radiyallahu anhu mi ngi noonu ñu gis ni nag Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu wànni kon nag Cheikhna Tijaani mooy xalifatul Mustafa tanmu sharaa'irahu tasri min annaasi tasqi kulla ajnaasin Serigne Babacar Sy nee na Cheikhna Tijaani moom mooy ki fi wuutu yonent bi
ci maqaamam ci fuyudaat yi ci anwaar yi moom mooy ki ko fi wuutu ndax itam ay mayam ñi ngi balle ci yàlla ñëw ci moom ni yàlla daan ballalee ak mayam ak leeram jox ko yonent bi mu di ko jubalee nit ñi mu ne noonu la Seexuna Tijaani may yey jógee ci maamam di ball ci lay jubalee jaam yi di leen ci teg siratullahi almustaqim moom Seexuna Tijaani radiyallahu anhu Sëriñ Babacar Si waxaat ni mooy sibtu rasuli ridal mahmudi mu ne moom mooy sibtu rasul ridal mahmudi sayidatuhu maanaahu bahrun fala yuda lil qirtaasi Sëriñ Babacar Si nee na Seydina Cheikh mooy sibtu rasuli moom mooy sëtu yonent bi sibtu mooy waladul ibnihi wala boog ibnatu ibni moom mooy xafid Sëriñ Babacar Si nee na Seydina Cheikh sibtu rasul moom mooy sëtu yonent bi ar-rida mooy ki yàlla gërëm ka boo demee ci téere bu ñu Fathu Rabbaani dafay wax ni bu yàlla dekkilee ñëpp ba ñu taxaw ca kanamu yàlla ñu war leen régler mu ne na yonent bi sallallahu alayhi wasallam war a rammoo mboolem yonent Seexuna Tijaani noonu lay rammoo mboolem góor yàlla mi ngi wax ni Seexuna Tijaani radiyallahu anhu bépp yonent bu yàlla mës a bind sa leer balaa nga nekk yonent su jootal na leeru yonent bi nga doog a nekk yonent mu ne ku yàlla mës a bind tamit nga nekk nitu yàlla sa leer su jootal na leeru Seexuna Tijaani Sharif radiyallahu anhu nga doog a nekk nag nitu yàlla sinon rek doo ko nekk moo tax qutbul imaamul akbar mi ngi wax ni sajadat anwaarul anbiyaai wa rusul li nuuri sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam kama sajadat anwaaru awliyaai wal aqtaab li nuuri qutbil maktuumi abil abbas ahmad Tijaani mu ne nag bu ñu dekkee nag ba yàlla daje ñëpp mu ne di nga dégg baat bu wax ni yaa ahlal maxshara hada imaamukum alladi maddadakum bihi kii mooy seen njiit yéen góor yàlla yi ci kaw suuf ñi gëm ak ñi ñàkk gëm yëpp tey di ngeen yéem ni tey mooy bisu dëgg yawma tubla sharair fa ma lahu min quwatin wala nasir mu ne su boobaa nag Sëriñ Babacar Si nee na ni yonent bi di rammoo noonu la Seexuna Tijaani Sharif radiyallahu anhu di rammoo góor yàlla yi ndax itam rammu am na alquran moo ko wax man da allazi yasfaw indahu illa bi idnihi kon ne yàlla dina jox ay nit ndigal ne leen rammu leen mu ne góor yàlla yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu yowmal qiyaama yasfaw al anbiyaau summa al ulamaa summa shuhada kon ne ñu gis ni yonent yi dañuy ram góor yàlla yi dañuy ram ñi nga xam dañoo dee ci xare dañuy ram moo tax ne Sëriñ Babacar Si ne ar-rida Seexuna Tijaani mooy ku ñu gërëm ka waaye sayidatuhu sang ga ca maamam moom la ñu def ci moom mu ne maanaam waxtaanee xam-xam gi ko yàlla jox ak leer yi mu ne baxrun géej la maanaam baxru nekk boo ko istilaahu suara di wax waxuñu ngir jublu ci géej gu am ndox dafa am lu ñu tuddee istilaahu suara bu ñu nee baxru rek mooy baxru bi luñ ci jublu mooy nit ku bëri xam-xam te yéeme ku fees dal ak yàlla ku fees dal ak ragal yàlla ba pare nag koo xam ni dafa am xam-xam tabe ca koo xam ni itam daa am alalam yéwén ca moo tax dañuy wax ni wal baxru fi istilaahi suara imma yadullu ala al juudi wal ilmi wa shahaa'i baxru dafay tegtale kasratul ilmi bëri xam-xam baxru dafay tegtale shahaa'u tabe baxru dafay tegtale koo xam ni jikkoom dafa matale ñëpp ba kenn ku ne noo mën a doon xajoo nga ak moom ndax moom xajoo na ak yow pour boot la ndax ci jikkoom gu yaatu te rafet mu ne nag Seexuna Tijaani Sharif radiyallahu anhu Sëriñ Babacar ne fala yuza lil qirtaasi li ko yàlla defal ci ay may kenn mënu ko takk ci kayit mënuñ koo bind ci kayit ba mu jeex maanaam boog li doomu aadama bind ci kayit moom mooy la nga tànk ci géej ci benn kaasu ndox boo ne jeexal naa géej gi la des nag mu ne nag jàppal ni moom mooy ay mayam ya dafa am boroxamam bu ñu Abul Wafa al Baghdadi radiyallahu anhu mi ngi dëkkoon ca Iraq moo fu jiiti woon Seexuna Tijaani Sharif waaye yàlla da ko wonoon biddéew Seexuna Tijaani muy ñëw gis nga yonent yi ni ñuy gisante biddéew yonent buy dem gis sa biddéewu moroom nga déclaré ni sama moroom mi ngi ñëw man maa ngi dem mu ne nitu yàlla yi noonu lañ daan gisante seeni biddéew mu ne itam Abul Wafa al Baghdadi fukki góoru yàlla yoo xam ni ñoo fi jiitu Seexuna Tijaani kenn ku ne balaa nga dee bind nga sa lettre wane ni am na góoru yàlla guy ñëw su ñëwee ni ngeen ma toppee bàyyi leen ko te ànd ak moom kon nag bépp yonent loola daan wax maa ngi dem yonent buy ñëw na ngeen ko topp teg lii ma leen jox te ngeen ànd ak moom mu ne Abul Wafa al Baghdadi radiyallahu anhu Abul Wafa mi ngi dëkkoon fi mu naan Baghdad ca Iraq Abul Wafa mi ngi daan wax ni bahraani lam yatla ni allahu alayhima
bahru nabi sallallahu alayhi wa sallam laa yatlaw alayhi illa allah taala wa saani bahru lqutbu lmaktum laa yatlaw alayhi illa sayyid alwujudi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla ñaari géej yi la mës a bind ci àdduna géeju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ne géej mooy may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ci jublu mu ne géeju yonent bi yàlla mooy ki nga xam ni moo nekk ci tefesu géej ga di ko sàmmal boppam ndax yàllaa ki ko yónni ba pare yàlla ne ko maa waddaaka rabbuka wa maa qalla ba pare nag mu ne Cheikhuna Tijaani ne géejam yonent bi la ko yàlla sàmmuloo mu ne géeju Cheikhuna Tijaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne Cheikhuna Tijaani ashaabuka ashaabi fuqaraauka fuqaraai talaamizuka talaamizi say taalibe ñooy samay taalibe yow Cheikhuna Tijaani say miskin ñooy samay miskin say fuqara ñoom ñooy samay fuqara ñu gis ni itam sëriñ Babacar Si wax ni alhamdulillahi haza cheikhu rabbaahu xayrul wujudi ladi alaahu mawlaahu sëriñ Babacar Si ne dëgg-dëgg nag sant yàlla mu ne sant yàlla aji sax la ci kilifa gii nga xam ne yonent bi mooy ki ko yaral boppam ndax kat boo demee ci faakihatu tulaab Cheikhul Haaji Malik mi ngi wax ni yonent bi moo ko wax ni yaay sama doom maay sa baay yaay sama taalibe maay sa sëriñ bu mat sëriñ nag tey amul kenn koo xam ni mën na la boot ca sa gannaaw Cheikhuna Tijaani bi mu demee ba xutbaaniyatul uzma bi mu doon wut xam ni bii passé ñi ngi jàngale lan moo taxoon mu yeewi ay soxnaam ginnaaw bi fi ñaari way juróom génnee àdduna benn jamono mu yeewi benn soxna bu ko ñaari way juróom yeewaloon ci fameem boobu mi ngi def rihla bayna rijalillah boobu wër na ñeen fukki góor yàlla ak benn ku mu dem rek lenn la lay laaj mooy xutbaaniyatul uzma te kenn ku ne dañ la daan coow sa jamono bu àggee ci yow balaa ñaari minute dootoo ko attan da ngay yëg ni kii kat moom ëpp martaba ëpp ma may ëpp ma lépp da nga koy mujjee yeewi ci lay dem nag ba dajeeg Mahmoudul Kurdiyu mu jox ko tariqatul xalwiya léegi nag mu jël tariqa boobu dem abi samquun fas yéene ko jëfandiku ñii naan dafa dem Timsaan ñii naan Calaala ndax ñetti quartier la yu sësoo Cheikhuna Tidiane da daan jaabante di fa dugg xalwa léegi nag fa la ko maamam feeñu ne ko watruk jamia ma bihi axasta xata tabuusa min gayri xalwatin wala ibtidaal subhaana rabbi daaima alkamal yonent bi ne ko bàyyi lépp loo jëlee ci góor yàlla yooyu ma jox la lu gën ndax itam bis ni ki tey amatul ku la attan ci mbinde fi kudul man sama Muhammad la minnata li maxluq alayka min masai tariq ba pare mu ne kon anta waladi wa ana murabbik wa sahikal abar kullal masnad léegi nag sëriñ Babacar Si ne loolu rek doy na sant yàlla ci koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ko yaral boppam sëriñ Babacar Si waat qutbul wujudi allazi abda wilayatuhu rabbi wa aadamu bayna almaai wa tiini sëriñ Babacar Si nee na Cheikhuna Tijaani radiallahu anhu ba ko yàlla di rangal garaatu mu nekk xutbu boobu kat sunu maam aadama yàlla indi na ndox indi ban waaye moolugu ko yàlla indi ndox indi ban waaye moolugu ko Cheikhul Haaji Malik ne wa innahu is arada allahu nashatana abana min nuuri nuuran nabil alamin mu ne ba yàlla bëggee mbindee fi da leen amalee ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te booba aadama nekkagul woon ban aadama nekkagul woon suuf ñu gis ni itam Cheikhuna Tijaani radiallahu anhu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Cheikhuna Tijaani moo wax boo demee ci téere bu ñu Fathu Rabbaani Cheikhuna Tijaani mi ngi wax ni anna sayyid al wujud sallallahu alayhi wa sallam axbarahu yaqzatan bi annahu xatmu almuhammadiya almaaruf inda jami al aqtaabi wal awliyaa wa siddiqina bi anna maqaamu la maqaama fawqa bisaati almaarif billah Cheikhuna Tijaani ne sama maam Muhammad moo ma feeñu yaqzatan la manaam ma janoog moom jëmm ak jëmm mu janoog man sama jëmm te alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ni man raani fi manaamin fa sa yaraani yaqzatan la wax képp ku gént gis ma di nga janoog man comme ni nga ma gisee kii gént Cheikhuna Tijaani nee na sama maam Muhammad nee ma man maay xatmul muhammadiya maanaam Muhammad lépp lu ko yàlla mayoon mottali gi ci sama loxo la nekk man maay kii mottali lépp loo xam ni yàlla da ko joxoon mu nekk may yàlla nekkul diine mat na bu yàgg al yawma akmaltu lakumu diine mat na waaye dafa am may yuy wàcc te mu jugee ci yàlla te nekkul diine may yooyu nag moom la yàlla doon sidde yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax yonent bi ne mayoon nañ mu juróom yu ñu mayul woon benn yonent kon ñu gis ni yooyu ci may yi la bokkoon mu ne yàlla may na ma
maag sama xeet wa ju'ilat lil ardu masjidan wa tuhura yàlla def suuf si yëpp mu laab pour maag sama xeet te bépp yonent bu mës a doon boo jul wa xutima bii annabiyun man maay ki mottali yonent yi bépp yonent bu mën a doon sa famille lañ la yónni te alquran ne wa laqad baasna fii kulli ummatin rasula fii kulli umma la wax xeet bu ne yónni naa fa yonent bi tukulóor la tukulóor yi lay waxal du wax ak séeréer yonent bi séeréer la du wax ak joolaa kii joolaa la du wax ak beneen xeet yàlla nekk yónni ko ne ko ma arsalnaak illa rahmatan lil alamin yàlla ne adduna bi yëpp yaay seen rahma ndax dama laa yónni yàlla waxat wa ma arsalnaaka illa kaffatan linnas ñu ne itam Seexna Tijaan ne sama maam Muhammad nee ma man maay xatmul muhammadiya al maaruf ku ñu xam nag inda jamil aqtaabi ci mboolem góor yàlla yi wa siddiqina mboolem ñi yàlla ràngal martaba siddiqin mu ne bi anna maqaamuhu ndaxte kat tolluwaay Seexna Tijaan yi ci yàlla ak tolluwaayam ci maamam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne laa maqaama fawqa doomu aadama du am martaba wala dayo ba toll ak moom gis nga ne ñaar dafa am waxtaani diine l'islam boo koy waxtaanee daa mel ni da nga jël jaasi di cor yeneen diine booy waxtaanee tariqa tijaan yi daa mel ni da nga jël jaasi di cor yeneen tariqa yi ndax daalika fadlullah yuti man yasa yàlla ne loolu sama ngëneel la maa koy séddale nu ma neexee ñu gis ni itam moo tax waxtaanee tariqa bi dafa metti ndax li ci yàlla jagle ci mbóot moom la yàlla jagle ci alquranul karim ñu gis ni diine l'islam nekkee sangu diine yëpp noonu la tariqa tijaan yi nekkee sangu tariqa yëpp ni yonent bi nekkee sangu nitu yàlla yëpp noonu la Seexna Tijaan yi nekkee sangu góor yàlla yëpp ni yonent bi di rammoo góor bépp yonent ëllëg noonu la Seexna Tijaan yi Chérif radiyallahu anhu di rammoo góor yàlla yëpp ëllëg moo tax Sëriñ Babacar Si nee na laqad xassahu rahmaanu xatmul wilaaya fa dalika wiraasun bil xitaamil muqaaniu mu ne laqad xassahu jaglal na seex xatmul wilaaya mu mottali buntu wilaaya mu ne fa dalika loolu nekk wiraasun ak ndono la gu mu doon ne ci maama Muhammad maamam moo tëj buntu yonent yi moom moo tëj buntu góor yàlla yi Sëriñ Babacar Si wax ni nag fa dalika xatmul wilaayati Sëriñ Babacar ne fa dalika xitaamun bil muqaaniu mu ne loolu nag dañ koo doylu moom seex tànn ko doomu aadama dañ lay fal ndombal tànk ngay wut beneen Seexna Tijaan yi maama Muhammad da ko tànn mu ne ko bu dee ci man rek lay yem jox ko keneen baax na bu dee nekk ku ko yor nii ak nii mu teg charte ba maamam nangu mu doog a jël moo tax Sëriñ Babacar Si ne damaanatun min rasulin mayam ya moo di mbir ya ñu gis ni Sëriñ Babacar Si radiyallahu anhu wax ni Sëriñ Babacar mi ngi ne naalal xilaafata qad shaat wirasatu ataahu xatmun min arrahmani waljahu mu ne Seexna Tijaani naa la am na alxilaafata donn Seydina Muhammad qad wóor na ni saat wiir na wirasatu donn gi mu donn Seydina Muhammad mu ne ataahu dikkal na ko alxatmu waljah mottali yonent yàlla Muhammad ci may yi ko yàlla doon jox boo pare nag yonent bi ràngal ko bépp daraja bu ko yàlla joxoon ñu gis ni fa ñuy daanele suñu kàddu ba bii di ñëw ñu àggale ko ngir waxtu wu xat Mawlaay Abdul Qadir Jeylaani radiyallahu anhu Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ba mu demee ba toll ci génn àdduna dafa woo ay taalibeem bind lettre ne leen maa ngi génn àdduna waaye biddéew bii di ñëw yàlla won na ma ko boromam mi ngi ñëw Ahmadu la tudd ñu naan ko Tijaani bu ñëwee yéen samay taalibe lu ma leen joxoon bàyyi leen ko te ànd ak moom Cheikh Abdul Qadir Jeylaani wax ni laa tarfa'u maqaami fawqa maqaami qutbil maktum li annahu la yusrab walin wala yusqa illa min bahri waqad ba pare mu ne waqad istaqtu ala al itlaa'i fawqa rutbati fa wajadtu mahjubatan an jamil awliya Cheikh Abdul Qadir Jeylaani lii la mujjee tàggatoo doog a faatu nee na am na biddéew buy ñëw boromam Cheikhuna Tijaani lay ñëw mu ne keroog ba ma maree naan dem ci hadratul ilahi ma fekk sama maam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam góor yàlla yëpp ran kenn ku ne bëgg ku la nandal mu ne maa ngi gis Cheikhuna Tijaani Chérif radiyallahu anhu mooy tànk kaasu leer di nandal góor yàlla yi ku mu nandalul doo naan mu ne ma laaj sama maam Muhammad mu ne kii mooy Cheikhna Ahmad Tijaani mooy tibb góor yàlla yi moo leen di tëbbal di leen sédd ku mu tëbbalul doo naan doo nekk góor yàlla moo tax Sëriñ Babacar Si nee na mumiddil ahli li rabbil xalqi ajmaihim aynil masharibi mu'ti mutri al